Rythme Production. Abonnez, active cloche de notification. Sem jërëjëf. yàlla na la jig yàlla na la jig yàlla nga màgg ba ko mën koo dawal sa bopp yàlla na la jig sa oto la ginnaaw yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ana aadama ndax Sëriñ Tuubaa la bëgg te ba nga koy ñaan Sëriñ Tuubaa nga ko ñaan da nga ne ko dama bëgg kan yaa ngi xaar kan la Serigne Touba di jaarale oto bii ci loxoom yàlla def na jaarale na ko ci Omar Sow nag buggul ko koy wax sax buggul kuy tudd lennam moo tax doo ko teg bët fu mu ne nii pour nga teg ko bët problème la waaye bis dina ñëw incha allahu rabbi dinaa la yóbbu ba ci moom waaw. xam nga ma wax ndax sama xol fees na kàddu gi nañ ko jox sama waajur mi ngi noonu ma àndal. sa waajur bu góor dina wax waaye yow it di nga wax de di nga sant Serigne Touba de. sant naa ko bu baax. sant naa la yow tamit. ndeysaan ndax li nga ma defal yàgg naa kaa wut. dëgg la te tey bu ñu lay yàlla ci yow la jaar ñu sant nga ñu lay ñaanal nga gën a bëgg Serigne Touba. dëgg la incha allah. di la ñaanal tamit comme nii rek ñu ko def di ko defal ay jànkat Serigne Touba. dëgg la incha allah. Rythme Production. Abonnez, active cloche de notification. Sem jërëjëf.